Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. combat bi yegg na lool ndam demul ndam dikul diggante Boy Faye ak Usine Technique Boy Faye Usine Technique ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne dégg di déglu sa morom Boy Faye Usine Technique Boy Faye Usine Technique ñooñu ma déglu ñoom ñaar Boy Faye Usine Technique ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne dégg di déglu sa morom arbitre bi àtte na leen ñëw leen ci diggi géew bi Boy Faye am na avertissement arbitre bi sifflé waat na Usine Technique dana dama magul dan ma xew quel combat diggante Usine Technique Boy Faye Usine Technique Boy Faye dan ma xew Boy Faye Usine Technique penalty am na waaye Usine Technique daan na Boy Faye